asalaamaaleykum mbokk yi déglu dal leen ak jàmm cas communautaire yi nga xam ne nag moom la ñuy nemmeeku fan yi yëpp ci ñi nga xam ne ñoom ñoo am feebaru coronavirus maanaam daal ñi nga xam ne dañu koo am te kenn xamul kan moo leen ko wàll dafa mel ni nag ne loolu indil na njàqare ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ŋànk lépp lu jublu ci wàllu wér-gi-yaram fii ci même réew autolikaay bii di ci quotidien mi ngi ñuy xamal ne dem na ci ab ndaje boo xam ne nag comité de gestion de l'épidémie te directrice générale de la santé di docteur Marie Khemesse Ngom Ndiaye jiite ko ñoom daal dina ñuy waxtaane daal ci yan yoon la ñu war a mën a jaar ngir fexe nag ba lii nga xam ne de moom la ñuy tuddee transmission communautaire ñu daal di koy wàññi wala boog ñu dakkal ko ci ni mu gën a gaawee ci waxtaan boobu nag ñu daal di xamle ne su fekkente ne askanu réewum Sénégal ñoom ci seen bopp jëluñu matuwaay yi nga xam ne nag moom moo war ba lii nga xam ne nag moom mooy li ñuy tuddee transmission communautaire ñu war kaa mën a dakkal kon nag xeex bi dina nar a métti moom sax di docteur Marie Khemesse Ngom Ndiaye di xamle ne bépp tere boo xam ne nag daal dinañu koy fësal jëmale ko ci nañuy fagaroo ci feebar bii di coronavirus faaw nag askanu réewum Sénégal gën kaa dëggal autolikaay bi di direct news nekkoon fu mu nekk ni moom njàqare fës na ginnaaw ba ñu gisee nag ne am na ci lu tolloog fukk ak juróomi nit yoo xam ne dañoo am feebar bii di coronavirus te kenn xamul kan moo leen ko wàll ci wàll gi ni mel sax moom moo tax ba joriñ gi ñu dénk wàllu biir réew mi di Aly Ngouille Ndiaye daal di jël nag ay matuwaay jëlaat tamit décision bu bees ndaxte daal dinay xamle ne léegi moom dañuy dakkal di jébbal ay autorisation ngir nit ñi nga xam ne nag dañoo bëgg a jógee dëkk dem dëkk wala bokk ñuy génn su fekkente ne nag couvre-feu bi daal dinay tàmbali su biir colikaay bi jëla Soleil suñu naataango yi di fi dalal njiitu réewum Sénégal di Macky Sall moom sax tey ji moom moo jël xalimaam daal di bind jëmale ko nag ci xeex bi nga xam ne dëkk yi nekk fii ci biir Afrique ak tamit ci àddina bi woon ngël kàpp ñoo ngi koy def jëmale ko ci feebar bii nga xam ne moom mooy coronavirus moom moomu di njiitu réewum Sénégal di Macky Sall daal di njëkkee nag ci jafe-jafe yi nga xam ne moom la yenn ci ay dëkk am nag ngir xeex feebar bi ci ni mu waree te it mu daal di gis ne am na ci ay yoon yoo xam ne buñ ci jaaree mën nañoo faagaagal feebar bi nga xam ne moom mooy coronavirus wante ak ñàkkum jumtukaay yi nga xam ne nag moom moo fës ci ay réew yu nekk fii ci biir Afrique xeex boobu dina gën a tar limu ñi nga xam ne nag dañoo wér ci feebar bii di coronavirus autolikaay bii di Rewmi Quotidien mi ngi ñuy xamal ne ci dëkk yu bokk ci biir CEDEAO dafa mel ni nag ne Sénégal de moom moo ci ëppalee ndaxte fu mu nekk ne am na ci lu tolloog téeméer ak juróom nit ñoo xam ne dañoo amoon feebar bii di coronavirus faj nañu leen ba ñu wér péng ci faj boobu nag ña ngay faral di jëfandikoo garab bii di chloroquine autolikaay bii di Vox Populi du ñu xamal ne démb ci ab ndaje boo xam ne ñi ngànk lépp lu jublu ci wàllu garab fii ci biir Sénégal ñu ngi ko doon amal foofu nag la ñu daal di xamle ne Sénégal am na ci lu tolloog juróom-ñaari téeméeri dose ci wàllu chloroquine te it ci bés yi nga xam ne nag moom la ñu dëgmal dina am ci lu tolloog ñetti junni dose yoo xam ne daal dinañu ko am fii ci même réew séddale nag dund gi nga xam ne njiitu réew mi daf ko digoon askanu réewum Sénégal dinañu ko tàmbali ci fan yi nga xam ne nag moom la ñu dëgmal wante autolikaay bii di enquête keroog ba mu sukkandikoo ci ay kaddu yoo xam ne Birahim Seck te mu jiite forum civil moom moo ko daal di fësal ci la def ab gëstu nag jëmale ko ci wàllu marché googu ndaxte Birahim Seck moom dafa daal di xamle ne nañuy tànnee ñi nga xam ne nag tey ji ñoom ñooy indi dund googu fii ci biir réew mi nekk na ab tànneef goo xam ne nag dalul seen xel ci noonu sax la suñu naataango yi daal di jokkoo ak secrétaire général de l'union des routiers du Sénégal moom moomu nag di góoru xuma di xamle daal ne am na ab njuuj njaaj goo xam ne nag suñu maytuwulee dinañu ko nemmeeku ci wàll gi ni mel Amnesty International daal di ne gëstu tolluwaayu ak yelleefu doomu aadama fii ci biir Afrique mu daal di gis nag ne fii ci biir Sénégal moom dañu ko jalgati bu baax a baax colikaay bi jëlaat ñu xamal ne waa Amnesty ñoom ñu ngay ñëwaat nag ci yenn ci ay activistes ak politiciens yoo xam ne nag dañu leen teg loxo yenn ci ay manifestations yoo xam ne dañu ko fay tere ak tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci bopp réew mi dañoo def seen kéemtalaay kàttan ngir fexe nag ba ay hommes politiques yu mag yu mel ni Khalifa Sall ak Karim Wade ñu tere leen ñu bokk ci élection présidentielle bi colikaay bi di Les Échos ne kon dafa mel ni ne ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Amnesty International ñoom de ngandi maamu zéro la ñu jébbal réewum Sénégal ci wàllu nañuy saytoo wàllu ak yelleefu doomu aadama jeexale ko nag ak faatu bakken Iba Thiam colikaay bii di Tribune du ñu xamal ne ñu doon déglu ñi ci ëpp nag fi mu nekk ni tey ji dinañu leen déféré te nag ñooñu colikaay bii di Libération mi ngi ñuy xamal ne ñu leen toppee nag ci ñeenti délit benn bi ñu daal di ci jàpp ne dañoo jëfandikoo wàllu drogue ñaareel bi nag moom mooy daal ne dañoo def non assistance à personne en danger fekk nag koo xam ne daal mi ngi ci jafe-jafe te nag ñoom ñëwuñu ngir wàllu ko ñetteel bi moom mooy dañoo daal di jalgati loi bi ñu tëral ci wàllu couvre-feu ñeenteel bi di association de malfaiteurs lii moo nekkoon